maa ngi lay fay. bàyyi la nga présenté wu ak internetu Mancom TV yi. maa ngi nuyu ñëpp ñuy seetaan Mancom TV man la Penda Wurus ci seen série Nitu Intérêt. présentation bi leer na Penda Wurus xale bu doy waar bi nga xamante ne fi mu toll nii yaa yëngal jamono. loolu la gars yi waxagum. waaw loolu la gars yi waxagum. Penda Wurus mën nañ xam sa intégration ci série bii di Nitu Intérêt ak casting bi nan la demee. ok dama nekkoon benn tournage benn série avec tonton Libaas Madior ak Dior foofu laa amee contact ak benn sama yaay bu ñuy wax Daba moo ma boole ak monsieur Ndiaye ma ñëw def casting et mu prouvé que ne lu mu doon wut pour actrice principale mën naa ko def après si laa defee sama casting mu jël ma. ki nga defee casting bi nga jàll. d'accord nga intégré série bii di Nitu Intérêt nan nga gisee rôle bi nga xamante ne moom lañ la ci jox. bon yomb na yombul. yombul. yomb na yombul mais on fait avec ñu ngi gérer. nan ngay dundee rôle bi ñu gis ni rôle bi dañ ci nekk nit koo xamante ne Nitu Intérêt nga dangay mbaraan di dëkk ak sa yaay respecté woo ko di ko yónnee ak li ci xew yëpp tey ci personnage boobu ak ni ko sénégalais jëlee. bon liggéey la rek mais pour dire vrai nekkul rôle bi nekkul loo xam ne man loolu laay dund parce que tey ñu bëri duñu bëgg di maltraite du bëgg gis nit muy maltraité yaayam loolu man mii duma ko def mais rôle la rek buñ la jox loo war a jouer danga koy jouer après tu passes. Penda Wurus yaruwul. yii sama góor la. bon rôle bi dañoo kii daal def le tout rek pour accomplir mission parce que dafa nekk loo xam ne da nga ko bëgg dama jàpp ne nit soo bëggee dara nga xam ne yow lii da ngay dem rek pour am ci dara rek après demaat da ngay joxe lépp pour man daal moo tax bi ma joxee rôle bi am na lu si metti am na loo xamante ne si doo ko bëgg a def mais faaw nga def ko ndax contrat la boo signé te liggéey la aussi ñu def le tout rek pour bëggal sénégalais rek mais après Kumba ak Penda Wurus dafa am différence. Penda Wurus ñu gis la ci biir série bi nga sikk lool ñu ne jëkkëru jàmbur kan nga ci bëgg réellement man laa bëgg a xam. Penda Wurus numéro 10 la. numéro 10 Mbappé. yaa ngi koy dégg. bu baax. day wër rek. laay fu milliards yi bare mu ngi foofu. mooy Nitu Intérêt bi. lii mu ngi noonu amul fu ñuy takk instant yi. na coffre bi fees. nga coffre bi fees. loolu la nga visé. loolu rek. kese. donc fay sa appartement. xiiroo ngaayoo ak sa sœur. teral sama yaay. jënd samay or def samay cheveux. Penda Wurus dafa doy waar. kese papito di la coacher. waa sama góor la. mooy dem indi. ñëw ñu dem mu ñëwee ñu séddoo waaye toujours ma teg ko dil nag maa koy ëppale. loolu yëpp ci sikk bi la. sikk Penda tey yaa Wurus. ngi jot ay retours yu positif ndax sénégalais dañoo am tendance ñu xàmmee personne ak personnage. ñu xàmmee Kumba ak Penda Wurus. bon maa ngi koy jot mais ci ñun ci milieu bu ñu nekk dañu jàpp ne boo nekkee ci benn rôle bi nekk rôle bu bon te nit ñi critique wuñu la ci rôle boobu noonu li nga joué baaxul réussiroo ko donc man bu ma gisee ay critiques yu kii nii damay gën a foncé parce que dama naan ko li may def man ñoom ñu ngi koy dund ndax loo dund du la metti te booy dund booy joué dara da ngay def la tout nga dund ko da nga koy génne joxe ko ku ñu koy jox mu mën ko nu ñu koy waxee sax mu mën ko recevoir moo tax bu ma gisee critique yooyu damay kontaan. bari âge bi nga toll bari na xale yoo xamante ne toll nañ ci mën nañ ne lii Penda Wurus bi dund la ñuy dund. muy xaalis surtout actuellement ak influence bi nga xamante ne am na léegi. xale yu bari léegi dañuy dund li nga xamante ne loolu la Penda Wurus di dund. ah loolu moom seen vie la ku gis li Penda Wurus di dund nga xam ne arrangé la ngeen dañ koy dem dundi loolu moom Penda Wurus la mais Kumba dundul loolu. mais ñu bari dañ naan rôle balaa nga koy réussir foo am as tuut loo xamante ne xaw na méngoo ak personnage amul loo méngoole ak Penda Wurus. amul dara lu méngoole parce que man ci àddina kuy respecté sa yaay boo ma gisee jàpp ma kuy respecté sa mag boo ma gisee jàpp ma Penda Wurus li muy def amul dara lu mu takkaloo ak Kumba. tey jii lan lañ mën a xaar ci personnage Penda Wurus bi ak Penda Wurus fan la jëmee sénégalais ci Nitu Intérêt. ci lu doy waar xaar leen Penda Wurus si lu doy waar dina ñëw dina rajaxe kër gi bàyyi leen fi ay soupçon nag yu amul fenn
laay xale bi nar a boole jarbaat ak nijaay doy na waar xale lu doy waar daal. ñu lay utal jëkkër fekk na yow ki lay utal jëkkër nga teg jëkkëram bët. ñoom ki ñuy wax gisuma ko sax saa si day xaar. ñoo koo gis actuellement. comme li ma la wax sànq rek xel maa ngi si candee la waaye xel maa ngi ci saa si tamit xel maa ngi fépp daal fi xaalis bi ne. muy nitu intérêt bi. nitu intérêt waaye. benn wurus nitu intérêt la daal. mais benn wurus say bi wax dama dégg nga wax lu am solo mu di bëgg li nga xamante ne loolu ngay def. mu mel ni da nga yàgg bëgg li nga xamante ne moo di wàllum cinéma ak théâtre. waaw man dama nekkoon top modèle avant tout dama yàgg bëgg affaire de cinéma lii nii waaw sama rêve la woon daal. sa rêve la woon lan moo la poussé tey ji ba nga percé li nga xamante ne moo di sa rêve. bon dama commencé par di def ay shooting di def ay spot affaire bi neex ma dugg ma xam ne que lii nii nekkul milieu boo xam ne compliqué na te mën nga si am sa vie dignement ma ne pourquoi pas ma foncé nga foncé waaw. egg si nag. commencé yëngal. ñëpp xam ne man bu ma lay gis sama xel day dem ci Ruby. wala yaa ko raw. li ma nar est-ce que Ruby xalaat na ko laay waaw bàyyi ma doon Ruby Sénégal am problème. Ruby Sénégal. waaw moom ngeen di am ni numéro 10 bi. numéro 10. yii boole nijaay boole jarbaat. lépp laay boole. paa yeeg bàyyiwuma kenn bàyyiwoo kenn. na xaalis bi dugg indil nañ la na sama warugar yaay di 2 sañse millions. waa nga delloo sa yaay delloo. fekkuma fi xam nga ne mu fekkoon 2 millions yi day dem 2 millions yi fekkuma fi mu fekkoon sama yaay du ko delloo. booba yaa ngi ci ngénte ba di maa ngi maquiller. mu ngi noonu nekk maquilleuse professionnelle nga. waa dans la vraie vie loolu laa def waa maquilleuse la maquilleuse nga. moo tax ngénte bi paanoo nga maquiller lu toj. laay ma ko naroon def yu loo xamante ne si invité yi dañuy daaw mais dama xalaat ne su ma ko defee plan bi du fonctionner. du fonctionner ma ne xaaral ma jéem ko baaxal rek faar bu xaw a ëpp rek teg poudre bi nànk. léegi nga dugg si ci biir kër gi ñëpp jox la confiance. waaw lay am te bëgg la. mère bi bëgg la goro yoo. tey jii nga dem takk ndee la xarit. waaye di xool copain woon ay penda wurus sikk nga. li ma la wax rek wurus moom na xaalis dugg fu sañse am mu ngi fa na gën a phase yi wurus dafa bëgg lu baax bëgg boppam kooku mooy penda wurus. te doo ko liggéey. moom fa mu koy jëlee na yomb na ñëw rek nga ne ko acca mu ne la acca nga ne ko am. ñu ne déet nga dugg ci biir kër ga di fa liggéey jàng ba ndoroge bébé bi. doy waar rek penda wurus dafa doy waar. mais tey dara du doy bu leen nag bàyyi xel ku lay anta mu naïf moom noonu bàyyi leen ko foofu rek dañ ko toog. mais duñ la ci bàyyi de ñoom biñ toogee fi dañ ne dañuy defanteeg yow de maam Ngoné Ndiaye ngi ñëw. ñu bàyyi ñooñu ay surga la ñuy wax ay surga lañ bàyyi leen foofu. bu lay anta man lay topp. yow rek lay toog man rek lay topp. yow rek lay toog. waaw kon baax na mën nañ xaar ñaareel xarit jëkkëram intéressant bu baax. mais damay ragal ñaareel bi xaw ma tënk de. ma xaw ma tënk duma mën a ci mbaraane si biti waaye nañ xaar rek. nañ xaar est-ce que amoo jëkkër sax di ko nëbb. ah takku suuf amoon na de waaye nañ xaar. lépp mën na ñëw de. lépp mën naa am à tout moment. à tout moment. looy tàggatoo ak internet ci Penda Wurus. waaw maa ngi leen di am contentement bu baax ci toog fii tey def interview ak yéen di leen remercier si ñëw bi ngeen ñëw waa kontaan naa trop maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama yaay booy sama mag ak samay rakk